mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bayeko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonner bo noppé tek ci cloche bi. بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاء رسول ربنا بالحق حمدا جامعا لوجود المحامد والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين وكل من استنى بسنته وضاء بدعوته واقتدى به وبهم بشأن إلى يوم الدين أما بعد أيها المستمعين الكرام ونهنئكم ونزوركم في هذه السهر المبارك كما قال عز وجل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي ني سيتان تي بي ريو تي بي ريو في تي مورلا تي في انترنت sen mbokk sen xarit sen soppe di sen lepp di Omar Pamali Sidiay mu ngi len di wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fasiyena andak yeen insha Allah ci emission bi di waxtanu diine ñu jëm ci wéru koor insha Allah ak yenen yo xamni dina mëna xew insha Allah ci site bi di Morolan TV internet waye nek emission bi nek dañ koy jéggelal wéru koor muy Ramadan mbokki fa tabarakallah suñu né Ramadan wor wéru koor place am ci diiné moy farata la lool motax borom subhanahu wa ta'ala wax ak yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam né yow muhammad na nga fatali say gaay ñi nga xamni dañ ma gem top la bay loolé xel ni wéru koor dañ ko faratal ci ñoom kem nañ ko faratalé woon ci ñi ñu jitu ñu lool motax borom bene ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'duda faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddati min ayyamin ukhra wa alal ladzina yutiquna fityah ta'amul masakin فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ كون بوكي بروم بي بو خاسه واخ لولو فرات لي دون نينا يين ني گيم يالا توپ يونت بي صلى الله عليه وسلم نينا نينن يكني مان ما فراتال كور تي يين كوم نيم كو فراتالي وون نين لي لن جيتو كون بوكي ньо خامني كور نيكول ني تي خيتو يونت بي صلى الله عليه وسلم لو كوماسي ديديت mbolam yonenti musa jaar fi yeb kenn ku nek borom bi waccena ak koor ci yow amana jurier wouté rek ñi dañu don wor par fukki fan ñi don wor di tebel jour lu melni yonenti allah daawra koor yonenti allah daawra alayhi salam way sang bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi salam sunu borom jox ko wer spécial muy weru ramadan muy wor weru koor buñu démé ci hadith yonent bi sallallahu alayhi wasallam mo ngi wax ni lolu borom bi moko faratal buñu deme ci hadith bi nga xamni ibn umar moy abdullah ibn umar moko solo neena buniyal islam ala hams shahadat an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salat wa ita'i zakat wa sawm ramadan wal hajj al bayt liman istata' ila sabil kon nak ñu xamni koor ponk la ci juroomi ponk yi nga xamni mom moté diiné l'islam kon ku lan laaj koor ban maqama la am wala ban taxaway la am ci l'islam né ko koor
farata la moy 3e 4e position wala 4e pied yi nga xamné mom mo té li nga xamné mom moy dina l'islam kon mbokk fi tabarakallah sunu khaliqin ci nonu lañuy duggé ci émission bi inshallah denen ti ñew ba la ñu topé ci suñu site bi inshallah morla tv denen ñu andi njarñu koor andi la ya ko koor andi lu kay baxal andi tamit li nga xamni dañ ko sopu ci aji koor gi su ko defé non lañ koy doxale rek inshallah rabbi kon mbokk fi tabarakallah ginaaw biñu xamé koor farata la légi né koor kagn lañ ko faratal kagn lañ ko faratal mbokk kérok bi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam gadaye joge makkatul mukarram dem madinatul munawwar bimu amé ñaari at ci madina ci la borom bi subhanahu wa ta'ala faratal li nga xamné mom moy koor lol motax buñu démé ci alquran wala ci sunna yannati bi sallallahu alayhi wasallam defani borom bi subhanahu wa ta'ala mo faratal koor ci yeen comme nimu ko faratalé won ñi leen jitu mu nek ay lim yo xamni borom bi daf ko jox yannati bi sallallahu alayhi wasallam kon fan yi ñi lim nonu il faut jambi matal ko mais su fekke ni dafa amé ngant bu woba nek seria dele kay teggil waye bu démé bokor gi jeex den kay fay lo motax mu ne waqt furida fi sha'ban min sanati thaniya min al-hijra kon koor ñu ko faratal ci ñaarelu atu gadda yonnati bi sallallahu alayhi wasallam lutax borom bi subhanahu wa ta'ala faratal koor ci yenn borom xam xam yi ci walu tafasiri ñom dañu ni borom bi mu bindé cër yi yépp cër bu nek borom bi daf ko am lu ko sante mu def ko ki nga xamni nek mom moy bakan borom bi daf ko wo bakan lank borom bi digël ko mom mu lank borom bi wax ak mom mu xawa deugër bop ci la borom bi nek jël ko duggal ko ci geer geeju safara nek fa ak dir borom bi genné ko borom bi lajat ko ay laaj mom bakan mom mu bañ borom bi jël kene duggal ko ci geeju xef wax nañu ni une minute la am ci bir geeju xef mu yuxu borom bi genné ko borom bi commence ko laaj muné ko yow yaay kan muné ko man may jambu xébu muné ko man may kan muné yow yaay bur bi mag bi muy azza wa jalla kon ci lolu nek ci la borom bi xamé na kon bakkan dal ñimawul xef kon dina andi li nga xamné mom moy koor lolu motax nik su woré da ngay gis da fay yéru ciri lepp da fay dal du def ben bruit ngir lan yeru bi muy yeru way lan moko sabab wor bi ko wor bi muy wor mu mokay sabab kor nek bala ñi dugg ci ngeenel yi ak sunna yi ak mustahab yi dañuy wax lan moy koor lelek mbokki di nga deg touru nit do ko xam mais di nga deg ak mbaxayam ak tabem nga sopp ko lol te gisoko kero boko tege beut ciofel bi ci lay gëna doleku legi nak inshallah dañuy wax lan moy koor ak numuy def ci nit ak koor su ñewé nan lay def ci jambi moni li shahr ramadan wa li sawmi wa li ibada fihi bi wajhi am fadl yafuhu sa'ir suhur wa qad waradat fi fadli ahadith kathira minha ma warada ahmad wal bayhaqi wan nisa an abi hurayra radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma qadara ramadan qad jaa shahrukum mubarak iftaradallahu alaykum siyamuhu tuftahu fihi abwabul janna wa tuhliqu fihi abwabul nar wa tuqallu bihi shayatin kon bokki ngeenelu kor da fe ñew fekke jambi fess del ak bakar mu fexé ba ras ko ba set wich ndax batul ramada en rap boko dom tradir lu mi tekki moy mu ngi melni nga dejele ay mat wala ay papier nga tal ko safara ci lu mi lekke matay lak ko ba jeex tak
non lo koor di def bakaru nit ki ci ku kay wor kon lool ak ben ngeenel la koor dina ñew fekke jambi soro borom bi lool fexé ba xëccu ko ba jambi jégué ki nga xamné mom moy boromam koor dina ñew fekke jambi sheytaan sonnal ko lool koor ñew tekkale ko ci digënté mok sheytaan dina fexé ba sheytaan soré ko waye koor da fay ñew e bu ñewé da ngay gis borom bi da fay ubbi mbolam bunta aljanna yépp e lu mot juroom ñetti bunta aljanna borom bi subhanahu wa ta'ala da fay ubbi lu way ñaan ci koor gi rek inshallah borom bi da kay nangu du ci yem de borom bi da fay tej mbolam bunta safara yépp ki nga xamni mom moy jax jaxal nit ñi te moy shaytan bugul nit ñi am avancement ci diine koku borom bi da fay jeng da fay monete takko do shaytan mom du meuna yeungatu du meuna def lenen lele nak nit ki nak dina fek shaytan ci fimu tok mu ñew ba ci mom di waxtan ak mom moy kan moy ki nga xamni dafa wor waye nak li sari shaytané dafa ko liko sari téré ci jamono bi muy wor mom dafa ko koku dem na ba fiñu jeng shaytané tok fa di waxtan ak shaytan lool motax da ngay gis nit ki wor e ak njumta dakko wala mu yak koram parce que mom dafa ñew jégué sheytaan kon mbokk yi lolu ak benn ngeenel la bo xamni koor su ñewé day def yoy yeb mbokk yi benen bi ci teggu ci ngeenelu koor su ñewé lu mi def ci nit ki moni koor nek yoonte bi sallallahu alayhi wasallam waxé ci benn hadith bo xamni Abu Hurayra moko netali neena digeunte waxtu julli moy digeunte julli suba ak tisbar digeunte takusan ak timis digeunte timis ak geey bo fekkene nit ki da koy respecter bo dem bakar yi nek ci digeunte bo bu yeb borom bi da koy jegal yamu ci de aljuma ak moromam mo dem bakar e wo def ci digeunte bi nga julli aljuma bi semaine bi yeb borom subhanahu wa ta'ala dalay lay efface bakar waye nek bakaru ndawi lañu wax mais amma bakaru mak jambi da fay budde ko moy al iqla da fay tuup delu ci borom bi subhanahu wa ta'ala muni kon digeunte aljuma ak moromam ñom dañuy far bakar bi ci gëna am solo wala bi ci gëna doy war moy digënt wëru koor ak moromam aha bayna ramadan wa ramadan mukaffiratu zunub izaktani bil kaba'ir digënt wëru koor daw ak koor gi nga wor ko nimu waré mbolem bakar yo musa def ci digënt bi borom bi dala kay jéggel fek yaangi moytu bakari magni kon mbokk fi tabarakallah bakari mag yoyu e buñ koy génné ci yenn bakari dara du ci dess ndax parce que lélek nit ki dina def ben bakar foni bakar bu ndaw la fekké bakar bu reuy la wayé nak so woré inshallah rabbi borom dina la djéggal sé bakar wayé nak na nga bayyi xel bakar yi reuy yoy wa min fadailihi bokku na ci ngénélu koor le yonnte bi sallallahu alayhi wasallam wahni من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر نانا كيب كو وور ويرو كور تي فك بين كاي ديف گيم يالا راغال يالا ما سامبا تاخول nga وور ما ديمبا تاخول nga وور دا nga وور غير ني بروم بي مولا كو سانت اك ساك يو بروم بي سبحانه وتعالى نانا تاميت كوكو borom bi dina ko djeggal mbollem bakar yu musa am yeb hadith bobu abu hurayra moko netali wa an abi hurayra radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wasallam qal man sama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhara kama afada al hadith al mutaqaddam rawahu al ahmad wa ashabihi sunan kon mbokki yi ay mbir la yo xamni koor su ñëwé dékay dégager ba jeex tak
kon mbokey fa tabarakallah e ñu yeb mande fi suñu kaddu e insha allah rabbi ba benen jotay ñi ñok yeen ci farata yi ñok yeen ci sunna yi ak yeneen yi nga xamni aju na ci di nuy ñep di ziar ñep di ndokal ñep ci koor gi ñaan borom subhanahu wa ta'ala yenen yalla may koor jam di nuyu bu baax mbokk yi ñi ci internet muy suñu site bi morla tv internet di ci wo ñep tabarakallah waye di remercier di gërem ki nga xamni mo yor walu liggey bi muy serigne pambay tabarakallah ak ñeneen ñu mu andal yeb kon mbokk yi in uridu ila al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.